Majus, kan mo jut doom ci yow kan nga buma waxal ak ñun dogal ma ñew du ñay du goor du papa bokku ñu ci liste officielle bi ci fond rek la ñëmo ñoy xaar kon glace job la waye di bob di numa ëmbal ah kon loko topé wa hay sam rek mo taxon makoy jox sama bob té ci yoon dar bi la ko doon jaarale mo tax it dawna ba dé kon bob ba la bu am experience bob nga xamné buy ñëw day indalé carnet de donut préservatif ak pilule du lendemain non mënu nek mom bi lay pour experience bari ma duñu fa alliance neymar non yaq nga kokku du balade pé du enrôlé kacc rek